adduna bi suñu borom bëggul mu ràpp dañ ko war a dundal ngir na ma alaxira loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laysa minna man taraka dunyaahu li axiratihi kii wàcc addunaam ngir alaxira bokkul ci noonu kon nag ñun doomu aadama buñ jullit dañoo war a farlu ñun defar suñu bopp ba meloo melo yi gën a rafet melo yi gën a mat yi nga xam ne mooy melo yi ku yàlla gërëm ñu farlu nag ci jëf fii ngir bu nu fi jógee itam mu di nu fekk si bu demee tuuti ci kanam daan waxtaane jëf ci bi ñuy wax fi Seexul Xadim radiyallahu taala anhu di misaale jëf yi gën ci jëf yi ak xam-xam yi gën ci xam-xam yi daan wax jëf yi gën ci jëf yi daañu ci tudd loolu la lislaam kon ci yoon teqalewul diggante julli ak bay wala tabax li maçon wala defar tali wala yeneen yooyu liggéey yëpp wala fàggu ak dund loolu lépp lu ci nekk bu ko borom sellalee defar ko def bu rafet moo ko doon jullee ñu jaamu yàlla la wax nañ ko fi démb su borom nee na inna alladina amanu wa amilu salihat inna la nadiu ajra man ahsana amalan nee na man amila salihan min dakrin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu yamalun képp ku jëf-jëf ju baax ngay góor ngay jigéen daanu la dundal fii dund gu neex gu sell gu teey te daanu la fay itam fay gëgën rafet ca fay ya ëllëg kon nag jëf jëf ju mu doon am na jeexit ci dund gi ñu dund ci àdduna kon nag na nga seet sa jëf la mu jeexital nga wattandiku bu dee lor daañu la ko laaj ëllëg bu dee njëriñ ëllëgee sa njëriñ lay doon wala nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxoon nañ ko bi man amsa kaalan min amali yadihi amsa maxfuran lahu képp koo xam ne liggéey nga ba sonn nga wàcc ci ngoon si seera bu métti ndax liggéey noonu nga gonte sonn ngay gonte nit jéggal la ne inna allaha yuhibbul abdal mu'min al muhtarif suñu borom sopp na jaam bi am métier maanaam bi am activité bi liggéey bi sonn mu ne ma akala ahadun ta'aman qattu xayran min an yaakula min amali yadihi benn jaam mësula lekk ñam mu gën ñam mu nga xam ne moo liggéey ci loxoom sabab lu ko jënd ko moo ëpp ngërëm ca yàlla mu ne yonent yàlla daawuda alayhi salaam dafa daan lekk ci jëf ñaari loxoom nee na la an yaxtatiba ahadukum xayrun lahu min an yasala annaasa atawhu aw manauhu kenn ci yéen fab ak bu moom dugg ci àll bi taxan aw say tak ko yenu ñëw jaay ko ñu fay ko mu xaalis boobu mu jëfandikoo ko moo gën mu dikk ci moromum jullitam di ko laaj moo xam jox na ko moo xam xañ na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xool na benn waay boo xam ne loxoom dafa newi ngir jëf ngir liggéey mu daal di fóon loxo bi daal ne loxo gi nii boo xam ne suñu borom sopp na ko Seydina Omar radiallahu taala anhu nee na ma sol daal weñ di dox di sàkk lu ma dundale sama njaboot ba daal weñ yi xar moo ma gënal may jihaar ci yoon yàlla ba faatu ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na toog ci benn jotaay bis mook saaba yi mu daal di laajte ana diw mu ne ko diw moomu daal jotatul dara bëccëg bépp daf koy woor guddi gépp daf koy fanaane julli mu ne waaw ku koy jox mu lekk ñu ne ko nun ku koy jox mu naan nun ku koy wadd nun ñun ñëpp yéen a gën a jaamu yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne lu dul liggéey di sàkku wërsëg rek ko mën a far mun na tuub bañ baal la ko sàkku wërsëg ci coono sa ñaq ngir yàlla rek mën a tax bàkkaar boobee far yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu toog sahaaba yi wër ko di déglu li muy wax ak ni muy waaree ak ni muy misaalee gis benn xale lu góor boo xam ne dafa gàddu ay goppam maanaam ay jumtuwaay liggéeyam ca àll ba di dem sahaaba yi daal di ne walaay kii kàttan bi ko yàlla jox ni mu nekk xaleel ak ni mu amee doole bu ko defoon ci yoonu yàlla waaye mu nga ne di bay xamuñu day gor yi wala day yooyu de yoo xam ne mu ngi fàdd maanaam mu ngi perte daal occasion yu am solo ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi toog di waare mu romb ko di dem sallallahu alayhi wasallam ne bu leen wax loolu bu fekkee fi ne dafay dox di sabablu loo xam ne dana tax mu mën a sàmm ngorom ba du yembuwaan kenn du neexal kenn du dox di yelwaan kenn wala muy ñaan wala muy sarko mu ngi liggéey ci yoonu yàlla bu fekkente ne dafa am njaboot di dox ngir di sabab lu mu leen liggéey lu mu leen dimbale na leen wóor ne mu ngi ci yoonu yàlla mu ngi liggéey ci yoonu yàlla bu fekkente ni itam
dafa bañ njabootam laaj ñaani feneen wala ñuy toroxlu wala ñuy ñeetaane mu ngi liggéey ci yoonu yàlla bu fekkente itam dafa am ndey bàyyi ñoo xam ne dañu màggat mënatuñoo liggéey muy fexe loo xam ne lii dana leen ko dimbalee ne leen wër na mu ngi liggéey ci yoonu yàlla bu fekkente nag dafay jëf nag ngir leneen yu dul yii mu ngi ci yoonu seytaane naka doon sallallahu taala wa sallama ñii sëñ Tuubaa daan def radiallahu taala anhu di sant ay liggéey ñoo xam ne sax ca démb baaxoo wuñ ko woon moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon saaba yi mbooleem secteur yi ak dund bi saaba yi ñu ngi ci doon jëf ca jamono boobu lañ xamoon ci jëf Saad ibn Abi Waqqaas mu ngi bokk ci fukki yi ñu dëggalee àjjana daf daan yett ay flèche maanaam ay fet yi ñuy fette di ko jaay Seydina Bilaal dafa nekkoon di serviteur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Salman al Farisi coiffeur la woon daf daan wat ñu di ko fay pour wax Xabbaab ibnu Laratta radiyallahu anhu tëgg la woon boo xam daf daan tëgg Seydina Abdurahman ibnu Awf moom itam mu ngi bokkoon ci fukki ñu dëggalee àjjana dafa daan jënd ko jaay ca marché ba naka noonu ñu bari ci muhaajiroon yi ñi nga xam dañoo jógee Màkka ñëw Madina ñëpp amuñu ay tool amuñu fay tool ay gànna yi ñëw dañu daan jaay ak a jënd ci marché bi waa Madina ñoom ñu cëpp ñoom ñu woon ca tool ya ndax amoon nañu ay suuf ay tàndarmaak yooyu Seydina Salman al Farisi moom itam mi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Salman minna ahlal bayt Salman mu ngi bokk ci ñun ahlul bayt nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom itam coiffeur la woon xam naa ko sax mu ne Seydina Umar ibn Xattaab radiyallahu taala anhu nee na danaa gis waaye di ko yéem waaye bu ma laajtee ndax am na liggéey ñii ma amul métier liggéey dara rek mu daal di ñàkk solo ci man dan daan wax bu gisee nit dana laaj ndax am na métier mu ngi liggéey wala déet bu ñu ko nee déedéet rek nee na daal mu daal di rot ci bëtam Imaam Abu Hanifa radiyallahu taala anhu moom lañ tuddee al imaamul azam borom ñeenti ngir yi nga xam ne ñoo mujj imposé ba nga xam ne moom ci lay ahlu sunnati ci kenn ci ñoom la ñu topp ku mu ci doon moom Abu Hanifa moomule dafa daan jaay ay yére ay piis la daan jaay al imam Ahmad ibn Hanbal mooy ñeenteelu ulama yooyu nga xam ne ñooy borom yi ngir yi daf daan bind ñu di ko fay waxtu woo xam ne dem na ba am ay aajo te mun koo faj waaye kenn mësu koo jox dara mu nangu daawul nangu mukk kenn am minna ci kawam di ko jox alalam mu di ko jëriñoo daf daan bind kon ñu di ko fay copiste la woon kon nga xam ne jëf ji mu doon rek ci gisub lislaam jëf jooju jëf ju am solo la kon nii ñuy def di xeet yenn ci métier ba tubaab yi sax di ko xeex naan il n'y a pas de faux métier nit ñi def naan waaye métier mu mën amul loolu sax ñun xamuñu ko woon l'islam moom xamul loolu doomu adama yëpp yéen ki gën daal mooy ki gën a ragal yàlla ki gën a farlu ki gën a moyu gën a wattani gën a xëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax rahimallahu an ittaxiba tayiban suñu borom yàlla na yërëm wala yërëm na jaam boo xam ne mu ngi fàgg lu teey te loolu kat jigéen ak góor ñoo ci yem alquran dafa ne man amila salihan min dakarin wa unsaa wa huwa mu'min wala unsaa wa huwa mu'min falam yanu xeexin teg da wax ne lirrijaali nasibun mimma iktasabu wa linnisaai nasibun mimma iktasabna umul muminin Zeynab bint Jahsh radiallahu anha dafa daan sëbëj maanaam dafa daan tànne maanaam daal der yi ni ñu ko daan wulli der loolu la daan def ba buñ ko fayee mu di ko sarxe ak di ko dimbalee way néew yi doole bu jigi bi nga xamee ne daf koy def ci këram di ko dundale ci këram mu nag war a laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam dikk ne ko man day damay liggéey lu ma am bu ma ci mën a tee sarxe léegi dama koy def ci néeg bi ci kër gi ndax am naa ci yool mu ne ko continuer lool bañ a amub yool am nga ci yool bu mag bu ëpp yoolu sarax soxna Seydina Abdullah ibn Mas'ud dafa daan liggéey di ràbb ci néegam ay tapi di ko jaay moom itam noonu la daan liggéeye di ci def ay dépense ak di ci sarxe loolu moo tax nag
ñi nga xamee ne suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal leen ne leen lépp lu ngeen def ci jëf yooyu la rek muy njëriñ ngeen delloo ko muy ci seen bopp muy feneen ndax suñu borom daf ñoo digal ñu tàmbalee ci suñu bopp bu ñu dee sarxee nañu tàmbalee ci suñu bopp maanaam bu ñu aajo woo nañ ko njëkk a def jox suñu bopp daan ci am tuyaaba ju mel ne sarax bu fekkee ne ñun suñu bopp aajo woowuñu ci ñu gën a jege bu fekkee ne ñi ñu gën a jege aajo woowuñu nag ñu soog a jox ka gën a sori ka gën a sori itam ci sarax daanu ci seet ndax ku ragal yàlla la wala ku ragalul yàlla ndax sëñ bi nee na wajtana bu itaaha li kulli man lam yakku zaat qadina xaw sa dina xaw sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza maata ibnu aadama inqata amaluhu illa min salaasin doomu aadama bu faatoo rek jëfam jëpp daal di dog dara dootu ko fekk di fa mu nekk lu dul sarax suy daw mooy li ma waxee woon jàkka ji mu tabax nit ñi nekk ci biir di ci julli tuyaaba ji di ko fekk teen bi mu gasoon nit ñi di ci naan tuyaaba ji di ko fekki wala lépp xam-xam boo xam ne daf ko fee bàyyoon daf koo jàngale wala daf ko bindoon bàyyi nit ñi di ko jël wala doom yoo xam ne doom ji baax la mu di ko ñaanal te doomu aadama bi gannaaw bu fi jógee ruuxam dana dellu si ci kër gi di fi dellu si di wër weer ak fukki fan di seet ndax fay nañu ay borom ndax toppatoo nañu gannaawam ndax ak njabootam a ngi tumuraante bu fekkee ne ñeent fukki guddi yooyu muy weer ak fukki fan mat na te yooyu yëpp gisu ci dara wala gis na nam demee mu dellu nag dootu sañ a dellu si dootu mën a dellu si waaye bu fekkente ne doomu aadama mu ngi ci biir bàmmeelam yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na aji dee ci biir bàmmeelam mu ngi mel ne ki lap ci biir géej seenu keneen rek beneen jaam bu ñëw xeetali ko rek waaye moom amatul ay pexe naka noonu kon ci dee moom itam jëfam dagg na léegi ñaan rek lay yaakaar jullit bu ko ñaanal rek jullit bi ko ñaanal bu fekkee ne ñaanal na ko dana ci bëgg te dana ci xéewlu am na benn jëmm boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax na ko ci sultul jawahir jëmm ji nga xam ne suñu borom daf ko mayoon ab gis mu gis bàmmeel yoo xam ne néew yi ñëpp ñu ngi toog ci seen kaw bàmmeel tiim lu mel ne ay lay yoo xam ne ay xéewali leer yu jéggi dara moo ca nekk ñuy xéewlu mu gis nag gis ca benn jëmm boo dara suñu borom may ko kattanu mu wax ak moom ne ko waaw yow ana lu tax sa morom yëpp ñu ngi xéewlu yow tiimuloo dara mu ne man de ñii ñëpp seen doom ak seen i mbokk yu leen jege ñoo leen di ñaanal mooy xéewal gi nga leen gis mu di leen dikkal suba ngoon man nag bàyyi naa doom joo xam ne ku wér la ku am kàttan la jàngaloon naa ko itam waaye ku sàggan yi moom daal daraam jógewul fa moom ñëw fekk si ma ñaanal moom ba nga xamee ne waa ji gis na loolu mu daal dikk wax ko doom ji yedd ko doom ji itam daal di tàmbali di ko defal fidda ay fiddaaw di ko ñaanal di ko jàngal ay kaamil bi mu delloo daal di ko gis mu nekk ci xéewal boo xam ne moo raw xéewal yi ñu ne mu daal di koy sant moom mi nga xam ne moo sabab loolu mu dellu si wax ko doom ji naka noonu jëmm ji nga xam ne daf moom yàlla daf ko may mu gis ay jigéen yoo xam ne ñu ngi seen bàmmeel ñoom ñëpp ñu ñëw di ko siyaare mu am jigéen ji mu xamoon te gisu ko bi nga xamee ne dikk na mu laaj jigéen ji nga xam ne moom ñëwul te moroom yëpp ñëw yow lu tax yaay si mu ne man day ba ma faatoo sama borom kër càngaay lim ma sàngee dafa doyul moo tax bu sama moroom yi bu ñu solee seen i yére mu jot sëpp man sama yére day gàtt ne rang moo tax damaa rus mënumaa ñëw di siyaare si mënumaa def dara loolu tax moom itam mu daal di dem wax borom këru ndaw soosule ne ko yow de gàcceel nga sa soxna si ndaxte daal xamal na ma ne ma jigéen ñi nga xam ne ñoom la bokkal ca bàmmeele dañuy wër di siyaare nit ñu baax ñi di ci amit tuyaaba te moom mënu la génn ndax li nga ko sànge dafa gàtt mu ne mu daal di koy sarxeel ci ay yére lu bare ba mu delloo gisaat ndaw sa fekk na ko mu gën a sañse ñi ci des ba nga xam ne bu ñuy dem mooy jiitu xam ne kon doomu aadama bi war nay jëfal boppam war nay jëfal itam mbokkam bi nga xam ne jóge na fi kon jëf yooyu nga xam ne dañ koy jëfal ñu fi jógee nekk na lu am maanaa ndax ab néew yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na dañ koy wan subaan woon jëfi ay doom ak setam yam fa bàyyi kon na ngeen ruslu na ngeen am kersa ci ñu di ma wan yéen sama xeet bi ay jëf yu ñaaw yi ngeen di jëf kon nag doomu aadama buy jëf war na cee sàmmanteeg xaq yi nekk ndax moom ci boppam xaq yi boppam jëf ju bon ji mu jëf ñu di ko mbugal yemu ci waaye day gàcceel bu fekkee ni waa juróom ku baax la woon dana ko gàcceel ci biir naawleen yi ndax ñi nga xamee ne ku dee bañ suul ko ci bàmmeel yi noonu la way dee ñu nekk ci bàmmeel yëpp di ko gàttandoo ku nekk di ko laaj diw na mu def ana diw lu xew nangam ak nangam kon yooyu gannaaw mu ngi am nit ki war nay rafetal ay jëfam itam wala ci loolu